waaw man la Ibrahima Fall métallique aluminium Fall frère fii lay liggéeyee tuyau bii danoo jekk bi saaga gis mu jekk bi saaga ball di toj ci kaw tali bi moo yàq tali bi nii népp fii la njëkk a génn nag ci fii nii ci poto lampe bi ñu yaakaar ne tuyau robinet la bu toj nekkate du tuyau robinet bu toj ba mu yàgg ci la ballee ci biir kaw tali bi waaw xam naa daal lu ñu ci mën a dimbalee mu gaaw rek baax na ndax parce que moom léegi mu yàq fii ndax parce que ni muy génne dafa am doole. waaw léegi nag am na ku demoon fee ci police bu commissariat bu Ndaamaatu bi ba woote na moom nee na taxaw na ba gis ni woote na xaw ma préfet la xaw ma daal comme ci woo daal waaye am na ñu mu woo ci autorité yi ba nee nañ ko dañ koy tëj mais nag nuru na ni woote bi am na ci woote nan daal ndax parce que ni mu doon ballee mel na ni tëj nañ ko ndax dañ ni ñu ngi woote ka nekk ca canal ba pour mu tëj ko kon nag mel na ni tëj nañ ko xam na fii mooy tali bii moo jëm Daaru Rahman rond point bii mooy rond point Daaru Rahman bi Kër Baay Laat ak Ndaamaatu fii moo jëm gaaras waaw xam naa nag duggagut ci ay kër mais mi ngi duy ci ginnaaw kër yii waaw ginnaaw kër yi nekk fii daal mi ngi koy duy te bu feesee ci biir kër yi lay bëtt dugg ci biir kër yi waaw xam naa daal moom buñ ci gaaw daal dana fi yàq lu rëy moom nan nu ci gaaw dimbali waaw na jërëjëf